benn dëkk benn jaaykat bu siiw moo fa nekkoon di wuyoo ci turu Seynabu bés bu nekk ay téeméeri nit ñoo fa daan ñëw di rang yu gudd pour jënd ñam yim daan jaay képp koo xam ne yaa ngi daan nekk ca marché ba wala nga nekk ca wetu marché ba wala waa koñ bi mënuñu woon a muñ xetu ñamam boobu moo tax ba chaque jour dañ ci daan jënd ndax da daan sakkan day neex saf bari caf ka waaye leen rek moo nekkoon ci xelu lëndëm nit ñi mooy kii di Seynabu fan lay jëlee ñam yi nga xam ne moom lay jaay fan lay jële dugg yi muy jaay ak fan lay togge li muy jaay loolu lépp amuñ ci woon dara lu leer Seynabu nag doon na nit koo xam ne ku gàtt làmmiñ la ba tax na nit ñi xamuñu woon Seynabu fu mu dëkk Seynabu si it xamuñu woon ay bokkam fajar bu jotee ci la naan tëll ñëw ci biir marché bi nit ñi ñëpp daw wut si ko ngir jënd lim daan jaay nag dafa bari woon te wute léeg mu jaay ceebu jën léeg mu jaay suppu kànja gannaaw suba mu jaay damada waaye lépp loo xam ne waa dëkk ba bëggoon nañ ko rek dana ko togg andi ko te nit ñi lu ñu bari bari rek ñëpp la daan jaay ñëpp dañ daan lekk ba suur fajar la daan xëy si ci marché bi te kenn daawul xam naka lay def ba ñëw guddi su jotee moom mooy ñibbi ci marché bi waa dëkk bi yëpp di laajte naan waaw moom nan lay def ba ñëw ci liggéey bi te kenn du ko gis mu feebar kenn ni gisu ko mu jàmbat kenn gisu ko mu tardé kenn gisu ko mu tooy wala dara wopp ko moom mi kat affaire bi nii dafa luus léegi nag lii di waa dëkk bi instant bi bëgg nañoo xam Seynabu mi kat moom mooy kan parce que Seynabu ndax liggéey yi tamit def te servi nit ñi lekk bi neex na bëri na dara du manqué te kenn xamul Seynabu fan la jóge ak fan lay jële ñam bi lii dafa jot ne lijjanti ko waa dëkk bi nag ku ci nekk dana joxe argument am ku ci nekk di joxe xalaatam di wax naan Seynabu mi kat lan la ñii nee nañ dafa am lu mu àndal ñii nee nañ kii kat du nitu kese waaye nag wax ci daan bari Seynabu moom dafa boole pat nekk ci liggéeyam toggam di ko di servi nit ñi di leen jaay du tontu du commentaire moom fu ñuy coowee sax dafa nekk ba loolu amee nag am na mbooloo boo xam ne ni ñu ngi woon foofu ca marché ba comme ni ko marché yëpp di amee mbooloo mu jigéen la woon moom nag dañoo fiiroon lool ci kii di Seynabu servi li muy jaay ak jaay bu neex bi muy jaay ba ñëpp dëgmal ko dem fa moom di fa jënde ñoom ñëpp nag yenn ndaw si moom moo ci gënoon a fës moom mi doon turu xone moom nag moo yëg saay rek ne leen yéen déglu leen ma wax leen ndax kii naka lañ ñëwee mën a dundal waa marché bi yëpp ak ñetti potam yi mais lii du neen waay li ma leer daal mooy am na luy luus ci soow mi ba loolu amee nag am keneen ku jóg ci jigéen ñi ne leen for naa ci yowu bay nag ñu samay wax nag dama ko dégg moom mii nag Seynabu dëkkul ci dëkk bi kenn xamul fu mu dëkk kenn xamul ay mbokkam te moom sax kenn xamul fan lay ñibbi ba mu waxee ba pare keneen ku jóg keneen jongam may ma njëteel bi mu ne lii nag kenn nettaliwu ma ko man maa ko dégg ak samay nopp bopp dégg naa ñu naan kii nii di ndaw sii moom du nit ñu ne ko eñaane nag nekk di wax ci moom lu nekk xiiroo bi ŋaayoo bi yuuxu bi teewul Seynabu mi ngi doon liggéeyam faalewu leen ñu xëy kii nag di xone moom tamit daaj taabalam bu rafet teg ay jaayam di jaay mais lu mu togg lu mu neex bokkul ak loxo Seynabu mujj nag dañ ko daan romb gauche ak droite daan ko fa bàyyi dem di jënd ci Seynabu one loolu metti woon ko lool mujj nag jóg dem ci nit ñi bu pare nga lekk mu ne carrément yow de ci ki mu jóge nii jënd ni xamuloo fan la dëkk xamuloo ay bokkam jóg nga ñëw indi ay ñamam jox leen rek ngeen di lekk est-ce que xam ngeen di ngeen di lekk maanaam xone dafa juumoon pour yàqal kii di Seynabu léegi len la mënoon a def mooy di jaay ci nit ñi di leen wax ne Seynabu muy togg baaxul dafa am lu muy def ci ñam bi lu ci gënoon a yéeme mooy chef de village du sax moom mi nga xam ne sax bu daan am ay xew wala ay ndaje Seynabu du daan yónni
pour mu toggal ko ay ñam donc Seynabou moo daan indi lépp loo xam ne ni moom la gars yi daan lekk képp ko nga xamante ne ni am na ndaje mooy murul chef de village bi Seynabou lañ daan woo moom moo daan togg xone nag mu toog ci place bi yëpp déggul ku ne ko ñaata loolu nag métti woon ko lool ba tax na mu jóg takk lii ay bagaasam ni jàll noonu dox waaxu yu métti dem ñibbi mu duggee nag ci këram lenn daal la def rek mooy waddal lii di bagage yëpp nekk fa di yuuxu yu métti lool ba loolu amee fekk xone ci la jóg dem ne day togg reeru kër gi ci la gisee yi di jëkkëram xone nag mu ñëw ba ci jëkkëram fekk wàcc na liggéey mu laaj ko ne ko waaw bàyyi xale yi yow tey loo bëgg a reere koy joxool reetaan jabar ne ko yow man ñàkk naa fulla ba ma ñëw wàcc fekkuma la ci waañ bi ne la toggal ma lii xone nag ne ko waa nijaay yow looy sóore man joxuma la lekk koy nag ne ko ma yow xëy nga xam nga Seynabou nekk ci marché bi di togg yu neex yi mu ne ba ma wàccee tey foofu laa jaar Seynabou jox ma ci ceebam yi te bi neex na lool wala lekk ba suur moom kat instant ndékk la ñu xool ba xam dinaa ko def du ma ko def mais reer moom sama xel moom xalaatu ko xone nag ku mu déggee kàddu yooyu nit ñi mel ni ku ñu sotti ndox mu sedd xone lu dégg loolu jóg na yuuxu na foofu dal ci kaw jëkkër ji ne ko déedéet li nga wax moom neewal du dëgg waaye kii fu ma toppee léegi yewul ci marché bi léegi dafa bëgg rek dugg sama kër rek ci la kii di xone jóg jëkkër ji ne ko xaw ma nag foo jëm waaye kii di Seynabou xaar rek ba bu dem ci moom di am lenn loo koy wax kàddu yooyu nag naqari woon na lool kii di xone ci la doxee naa nga ba génn toog ci suuf di jooy mais dafa dégg ne xale yi nekk ci biti di waxtaan sànq Seynabou moom dañ fa jot lekk moom neex na trop sunu yaay sax waratul di togg añ léegi moom foofu rek lañ war di dem di fa añe ji wala di fa réere yi wane nag addu yooyu nag gën koo gaañ xanaa woon ko géegee ci ay doomam lekk Seynabou yi doon tere waa bedd ba te léegi nag biir këram sax moom la ñu waxtaane loolu nag metti woon na ko lool ba tax na kuñ soos noonu kii nii di xone nelawul ci ëllëg si nag mu teel a yeewoo décision bu kese mooy feeñal kii di Seynabou lan mooy secret loolu xëyee mu tax dafa fajaru dem marché gannaaw ba mu agsee ci marché bi ba lal li taabalam commencé xolli ay lujumam yàggu fa dara di la gis kii di Seynabou di dugg si ak ay bagaasam Seynabou nag bi mu ñëwee dafa lal rek ay nit yu bëree bëri taxaw man ko jaay ma nit ñu bëree bëri rek ci loolu rek wane na kii nii di Seynabou li mu àndal yéeme na xone nag loolu métti woon ko lool kenn wax ko lii ñaata kenn wax ko jaay ma loolu métti woon ko lool nag xone nag ñëw te ñëpp tiit laajte kan mooy woote foofu Seynabou mu siggee rek ci dee tasee kii nii di xone mu koy yuuxu mu ko yow lan la kii nii di xone yuuxu ko ne ko léegi yow marché bi doyatu la léegi da ngay dugal ñam sama biir kër fii nag lu xone di yuuxu yëpp ak ci kaw Seynabou waxul dara dafa ne tekk rek déglu ko ba mu paree Seynabou ne ko man forcé wu ma kenn sama ñam bi di pour mu jënd ko man jaay daal laa rek ñoom ay client lañ boo xone dégg tontam boobu daf ne ko yow li nga wax nii yëpp sama yoon nekku ci li mu wax yëpp Seynabou dafa ànd ak dal jële ko tontu ne ko yow man marché bi yëpp waxuma ci kenn ne ko sa jaay dafa bon man dama toog rek nit ñi di ñëw di jënd ci man waa marché bi yëpp nag jaaxle nan waa ñaar ñi moom lan moo leen jotee xone nag loolu métti woon ko lool na ko Seynabou yow barki demoo njaay nga fi ñëw bëgg na ma sunu kii yooyu yëpp ne ko yow man jaay kese moo ma fi andi li may jaay bu ma ko jaayee damay ñibbi xone nag loolu métti woon ko lool nag doo li nii di place am mu toogee foofu nag affaire yi métti ko mu jooy bett sax foofu la toog buusewul ba ñëpp dem ñibbi ba benn instant mu gis kii nii di Seynabou di dem ñibbi mu ne lii nag laa doon xaar pour am occasion pour topp ko ba xam fan la jëm fan mooy këram ak lan mooy secret waaye ndekete yoo xone mi ngi def heure bi nga xamante ne bu ko xamoon du masa topp Seynabou ba naan dafay xam lan mooy secret Seynabou jël ay bagaasam yenu yëpp teg ci boppam yeneen yi mu téye ko ci loxoom di waaxu di dem di ñibbi xone nag ne moom du tëdd sama ci lal
tànk xamul lan mooy secret Seynabou mu topp ko di làqat ndànk-ndànk muy dox di temp Seynabou yëgut ne ku topp ci ginnaawam waaxoo mu waaxu jàddee mu jàdd mu jubalee mu jubal di ko xone nag di topp yépp nag mi ngi ponché kase naan waaye kii fan la dëkk waaye kii kan mooy ay bokkam waa kii fan la jëm moom nag topp na ko bu yàgg ba gis ne léegi nag kii ne Seynabou wàcc na yoon bi daal di dugg ci benn àll xone nag loolu jaaxal ko lool xel mi nan ko dëppal beneen xale bi ci des naan ko gannaaw ñëw nga ba fii xamal secret bi nag waaye nag añam bi nekkoon ci yoon ak xol bu naqari moo ko xëccee ba mu ne moom daf ne day topp Seynabou ba ci biir àll bi Seynabou dugg ci biir àll bi dox tuuti daal di yem ci benn néegu ñax mu daal di wàcce ay bagaasam waaye nag Seynabou mel ni daa xaram ne am na ku nekk ci gannaaw ba mu gëstoo xool ndeyjoor ak càmmoñam gisul kenn ba loolu amee Seynabou daal di taxaw gëm mu bëtam nooy waat bu baax a baax yëkkati benn tànk ba fëgg ci suus benn bàmmeel daal di génn ci suus ba loolu amee rek fa nga gis rek daal di tiit rek yuuxu ne tourné daal daw ndax li mu gis jaaxal na ko lool Seynabou nag ba mu gisee loolu mu tourné gis ni kii di xone bëgg a daw daal di ko tari ay baat si gémmiñam daal di jékki-jékki xone daal di saay rek mel ni ku ñu tënk mel ni ku ñu yeew ay tànkam boo mënatul a yëngatu yemul ci loolu nopp yi tombali lënatul dégg mel ni ku tax mu ëppi gémmiñam yuuxu mënul yuuxu mel ni ñëpp dañoo muuma ba loolu amee Seynabou waaw ba agsi ci moom tooñ nga sa bopp xone tooñ nga sa bopp waroo woon ñëw fii xone ba mu jéem ngir wax mënul wax mu jéem ngir dox mënul dox mu jéem pour dégg mënul dégg léegi nag di nga xam ba naqar moo nekk ci reetaay yow dong yow kase yow cundum du kenn moom nag tiitaange boobu te yëg fi nga ko tënk tiitaange boobu mus ko yëg ni mu mel ci dundam ci Seynabou moo ko tënk ba léegi xone tiit na lool waaye bu ay bëtam tegoo ca bàmmeel bi ba mu gis ñu nekk ci biir di àddunam yëpp tukki Seynabou nag mu xoolee bàmmeel bi ci la commencé di tëri baat yooyu ci gémmiñam tourné na xone da nga doon bëgg a xam fan lay fanaan da nga bëggoon a xam sama secret da nga bëggoon a xam lan lay def tey da nga gis secret bi tey da nga gis secret bi ci sa ñaari bët kenn du la ko nettali Seynabou nag tële daal di dugal kuddam di yëngal jël ci bàmmeel bi dugal ci jin bi di yëngal xone ba mu gisee loolu gën a commi ndax te mi ngi gis waaye mënul wax mënul dégg mu mel ne dafa am lu nekk ci xel mi mu naan ko fii boo ko gisee yaay doon néew bi Seynabou aussi ba nga ko gisee gën di tëri ay baatam ngir mën di tënk kii di xone Seynabou nag yore benn bool bu ñuul kukk daal di ci sotti bi mu jëlee ci bàmmeel bi yëngal jël benn bool ñëw ba ci xone fi mu nekk ne ko am ma jox la sa wàll ci reer bi xone xam na ne carrément lim ko jox ci bàmmeel bi la jógee mais xamul lan la war a def loolu nag jaaxal na ko lool parce que nag moom dañ ko tënk mënul bañ mënul def dara donc Seynabou ni ko am naana lii ma lay jox moo gën a sedd ci yow lii la ko Seynabou wax ak melokaan bu doy waar xone tiit amul lan lay def mu tàmbalee tibb di sax di tibb di sax di tibb di sax li muy naan wax na xat xamul lan la doon mi ngi gën di naan bi gën di metti waaye li ci gën a doy waar mooy amul sago ci li muy def muy naan ba bool bi jeex tak Seynabou ne ko waaye rees ak jàmm léegi mën ngaa dem ñibbi ginnaaw reer nga ba pare nga dem ba Seynabou waxee loolu nag ba pare mi ngi mel ne te rëtënkut woon xone parce que dafa jóg ni ñu ket commencé daw ay biir bi mi ngi rëy lool ndax li mu naan taw ba dugg ci kër gi rek jëkkër ji katandu ko ne ko mais xole maa ngi lay séen fii yëpp kenn gisu la séen nañ la fii yëpp kenn gisu la mais
xone bi ma xamoon ak biir bi léegi yemul loolu jaaxal ko lool mais xone mi ngi dégg li ko jëkkër ji di wax mais moom mënta wax mu nekkoon lim fa gis ak li tax mu daw xone nag da daal di tàmbale di jooy metti jaaxal kii di jëkkëram ne ko dana jàppale man ngir yàlla nga wax ci xew wax ma kan moo la tooñ xone mënul tontu di yëkkati loxoom loolu joxoñ biiram boole ci ay jooy yu metti ba nu tëddee xone mënul gëmm ay bëtam di jooy métte xalaat fi mu nekkoon li mu fa gis li ñu dugal ci biiram ba ñu xëyee bay dem ba kii di ca këram lépp lu mu xamoon mu jàng ko tofli ko defar ay saafara jox ko ne guddi ak bëccëg di ko laaj naan ko wax ma lan la mi kii di xone mënul wax benn bis kii di jëkkëram gàddu boolam dem ci marché bi dem ci kii nii di seen jënd fa nag boolu supp mu ci jubloon mu yóbbul ko kii nii di xone jabaram bu jox ko mu naan mu jàpp na xëy na bu naanee supp bi yaramam dina tane mu dem ci kanam jël supp bi tàngal ba mu tàng jër andil ko kii nii di xone jabaram jox ko mu naan waaye kii nii di xone xam na ne waaye mënul fexe ba naan supp bi wax na lu nekk waaw xone mënul wax foo ko jële lii moo fa am mënu ko wax xone toog bañ a lekk bañ a naan léegi nag kii nii di jëkkër ne ko kon ko bëggoo bàyyi man ma lekk sama supp ci marché ba nag am na beneen xale bu fa nekkoon bu tudd Ndey Faatu mi taxawoon ci marché ba doon waxtaan di dal xone di am du neen keroog ba mu dalee ci kaw Seynabu coow métti la ko dal ba tey man daal li ma xam mooy Seynabu nii koy bu moytu ko de man de wootuma ci ay mbiram dara kàddu yi ne la jigéen ñi doon yëkkati foofu sa marché ba xone mi ngi am métti ginnaaw biir mi ngi métti ba léegi li mu gisoon jaaxal ko lool mu wéet lool di jooy fu mu toll ba mu demee ba booloo mu ñu bàyyi fees del mu daal di jóg benn biteel bu defoon poson moo ko gënaloon mu gën di jànkoonteel métti wi ñu yëkkati biteel poson bi def ko ci kimiñ bi naan ba doyal bàyyi dem ba yii ni di jëkkëram mu wàccee liggéey ñëw dugg yi néegi fekk xoone daal di daanu mu gis ne ñàkk na bakkanam xibaar ba siiw ci dëkk ba xone ñàkk na bakkanam Ndey Faatu nag ko déggee gën a am lu ko naqari gën a am lu ko jaaxal xamoon na xone xaritam la woon ñoo daan demalante ñoo seqoon jàmm waa dëkk bi yépp nekk fa naan xone li ko dal métti na ni xëy benn fekk feebar munoo wax munoo dégg déeta waay ñu xëy rek ñu tàggale ay waay lii métti na waay yooyu lépp Ndey Faatu amul benn sikk sàkk ne kenn addu xone mii Seynabu génn ci Seynabu nag bu nekkee ci marché bi Ndey Faatu heure bu ko gisee seen ko xelam ci loolu lay nekk mu daal di xëy bis daal dem ci benn borom xam-xam mu nekkoon ci dëkk ba dem ko laaj ko digganteem Seynabu ak xone seen diggante mu xëy tëdd feebar ba kenn xamul lu ko dal mu xëy faatu sëñ bi ne ko Seynabu moomu ne ngeen di gis nitu kase ay xam-xam yu ñuul la àndal ne leen jekk saa rek bëgg ko daaneel parce que moom mii nag di Seynabu li mu àndal lu rëy la lu kenn xamul li jox tànk yaa ngi koy yore Seynabu du la mën dara jox ko benn gàllaaj ne ko téye ko mu ne ko gàllaaj ji ma lay jox dina la aar ci Seynabu jëlal gàllaaj bi nga topp ndaw si xëy na da nga am xibaar yi ngay wut mu ne ko waaye nag moytul ndax bis bu la jàppee sa àdduna dina yàq ba faw Ndey Faatu li ko góor gi jox jubali ci marché ba tàmbale toog ci benn roq di laqat di xool Seynabu ci jamono jooju Seynabu di wàcc takk ay paasam yi ni di Ndey Faatu di ko xool maanaam ne xone xaritam bi defoon loolu la bëgg a def instant bi parce que moom li ko sëriñ bi jox jàpp na ne loolu dina ko protéger mu dox topp si sa sopp Seynabu def ni xone defoon topp ko ndànk Seynabu di dox muy jàdd ba Seynabu dugg ci àll bi
partie bi nag dañ koy yemale boo bëggee xam fi Ndeye Fatou di mujje abonneel da nga activé cloche bi boo mu dugalee partie bi YouTube mën na envoyé message yëral la ko kon ba beneen yoon